aye me ken wo homa li ken wo homa ne tay may tren TikTok man dal xam nga gudi la ri duga TikTok dama tok fi ba ci kanam ne xara ma ñoo duga setan suma liggey ba wacc li jeenti soxlay ba pare ci lay duga TikTok ma tok rek ne xara ma duga TikTok fuma robbo ba feeka ñu ma acc di wax nak lu deka no wa am na ko xamne mom dama ko yire dama gis ke nak deug nak du may setan du may deklu wa xam nga TikTok so scroll leg mu am lu recha ma gis ben jigen na jale ke so jowe Senegal no dama ko yire parce que ndeysan dafa metti yo nit ko def interview am ci xol bu setta nan djoussam mu pare tok nan dox bu sedda yo nga tok sa keur dal bu ñowé Sénégal no dig am na di tisona ko yo fa nga ne yay tok sa TikTok nga wotere ne dor len ko gay daw dor ba no dik bi betti da legui dal ku ne am nga ride bëgg kula neex waye keneen dal du wax lu ko neex yo dal li la neex nga lolu la nit ñi wara bëgga man ba may wax waxu leen man ba may life leen man mënu leena virgueer man bi dab ma waye xam nga dafa am ñu xam ne duñ wax ma wax parce que nak am na foy tolu nak do wax ak ñepp jigen nak luñ koy xasse ñepp tok ne waaw li akli ku neex ku xass ma ko le ma gisal wax leen be suba xol leen ku ci jéxal crédit ngir yàlla xool ma doolil la parce que man soo leen ba ñaan crédit di seen bi su stoppé di na ma métti de nañ leen continuer vraiment sa fan yi damay ut si yeneen interview man dama toog ñu woo ma interview ma kay comme interview bi nii lay def la ca internet ba yëpp yokkee na nga nekk fa ah suba nag ku ma woowati interview na ma jox leen xoolal sama mbokki Sénégal yi bu ngeen di seetaan ku bëgg a interview rek woo ma wax suma xalaat li ma wax dee ma moom lay waxaat tey ku métti naka la ko xale bi waxee nga seet rek la neex rek nga def ko no way dama rebe munuma dama dugg TikTok dama tik sa dama dugg gis suma bopp maa ngi fu nekka no Fatu Camara rek ngeen nelaw leen wol leen man maa ngi nii di ñoo sangu tidda dem leen tëddi ngeen nelaw lii dafa métti bàyyi leen di ñu wax lu leen neex waay dama def sangu tëddi assalamualeykum baari mandinkool mbaa kontoon na nga video doole di daanu saayin surwa kan la ko batu ngaa foo mandinkoo fanan na nga interview doole kenu amang diya doole ye nga mooy kiri karasiyata social media because ntela mu Fatu alay na kool ke wala ñaama sonte sontale bari moolu beng message kan ne e ga fa ñu koy man si nono e ben nen kan internet o ko no e ben ba nen kan e ben namol nen kan e tol man si nono so walla tin nam funti tan ka fa ko al kana wori to nyaala nen di roman diyata di yala moy bari fa na ntela do ko amu ñinati nen ko kete ñinin ka yeng interview nga funti nga diamu andu nga wala ke yeng interview le ndiyamu ta andu nga mem fo hani signa killing ma regret sotala nga mem fo nga wala min bari mol fane ni te diamu te la interview ke mol fane bi jele men ya lon koy finance funti na no fane la mira lo fo itela interview to ko democracy ka tamo le nyama nin te nga fo men kal la moy o fane right sotala fane funta ha fo to nyaale maybe fo nya balale bari bring alay kol ke dol bi je wol bu ka funti ya fo no wol ka kamfa kol ko le ka banandi role ke nendi roke bari wo fa nag ala yetol la kuwo ke wala ñaama sontol be men keno la doron wolen ka yam fa altol menu kal safe al ka fañi nga nen di rol le je mbediyam kal tol le ka faale ko nte fango de biri ala yake mam video ji be yenen dame ma audio la mo yenen dame facebook ni nga fengo fenje me alon ko ngal na te am kulati me mam pleasant nka blok le nga tambala because ntela sanity is very important to me nde buka si nga banendir la moy hanin defo tante ini momo nem fay ni afa nyam buka si nga la moy oto mba fala le ni na do ko le tata nyola
ngalon ne ni lafta mola mandia because lungolung texol be dunne message ol bina bari lafta al tahandira nga fale kanten ne ngote sainti o metale comme jeli baya fo dam nyamen dro ni ko nyatota fana o fana nim bayndiro le kana nga wota rajanne ko dol sita la siri ya fo nim futata dam munan nam mam futa je nga be kala mutale membe kering menu be ba shea kan o ketam fongola molti bari problem tala yam fatal be because dunia fana mola hakilo mankan menu fana be du maybe ko jaxasela yam fatal be because sani sai sinkili ko ni ko kare nin kare nte ko victim kato play feye ke ya fo kare lente mo problem nte fongole na interview ke anu hani sama ni on kumandi be na interview ke la ko tay o to mbafulal be yal sa baraka mbafulal problem tije man fe moy